Kawsara Fall info Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer. La ilaha illallah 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 feeñal ndax liggéey bi musu fi mu àgg musu fee àgg yoon wu nu ñëwee rek àgg na fu mu sàgg sëñ bi ci boppam nag li mu bëgg muy sëñ Assane mii ñu ñaanal waa njaboot gépp rek góor ñi ak jigéen ñi ñaanal rakk yi ñaanal doom yi ñaanal taalibe yi ndax lii kat su sañan joxe lu ko ëpp day feeñal yéenem rek mi ngi ñaan ni si am di xëdi mii fi ne yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ànd ak ñun ñii ñu ànd fi lool yàgg fi lool ànd liggéeyal sëriñ bi mu ànd ku wér sëñ Assane mii yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi te ànd ku wér ñu ànd liggéey bi sëñ Mbaye Mbodj mi nga xam ne nag moo mag ci sëti sëñ Modou Mbodj yi ngeen ñaanal ko mu wér ñu ànd liggéey bii ndax moom sëñ Matar Mbodj rek la kon nag nan ko ñaanal mu wér wax ji daanaka mënuma cee sori ndax yéene ju ma am ci bëgg ñu ñaanal ko mu wér ñu ànd ak moom lii tey di ko dox kon nag sëñ bi na ngeen ñu ñaanal ñu gën koo man na ngeen ñu ñaanal xéewal yi yokku ba nun ko bëggee rek ñu man ko ne defee sunu jàngoro daal mooy bëgg sëñ bëgg te mënuñu ko sëñ bi laaj te amuñu luñ joxe loolu daal mooy sunu jàngoro asalaam réew sëriñ Amdi Khady Fall jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall moo yëkkati cant ak ngërëm ak ñaan ak xel mu dal ci waa kër sëñ Ahmadou Mbodj teg ko ci loxo rakkam ju baax ji sëñ Maam Cheikh Fall ak doom ju baax ji sëñ Alaaji Fallu Fall lii de ak sëñ Daam Soodu mii di doomam di rakk sëñ bii ni yoon ni doxe ne lii de day cosaan dugguleet sëñ Ahmadou Mbodj ba muy xeexal Maam Cheikh Ibra Fall ca Daaru Bayre 1909 ba xeex ba mu ñàkk ca fanweer ak ñaar ñu santu Mbodj te teewul moo dàq ka mu doon xeexal koy xeexal reyal ko fanweer ak ñaar ci dugut soo dowee ka ngay xeexal jàmbaar la te Maam Cheikh Fall daal sañ ca tool ya ku yi jinne yi taxaw ne dañu fee joboot te mënatuñu fee jóg Cheikh Ibra Fall dafay bëgg liggéey sëñ Tuubaa xërimi séeréer ya ne fa njibarug pël ya ne fa sëñ Amadou Mbodj taxaw xeex ba lépp tëdd ñu tëral ko fa fanweer ak ñaar ñu santu Mbodj ñu jëkk ba yàgg saa Maam Cheikh Fall woo ko ca kenn ko Amadou Mbodj ku yi jinne yi ñëw nañu fii dama kalaameeg yow ne nañu dañ fee joboot ba mënatuñ fee jóg waxal Amadou Mbodj ñun xeexatunu dootuñu ko laalal kenn te mu ngi nuy bëgg a jeexal ku duwul ca yooyee bal doo dow ci bal yii ba loola amee nag ab tegale su jekkee ndab lu jëkkale moo jub kon ñi nga bokk sëñ Amadou Mbodj jàmbati sëñ Baara mii di sa rak ak ñi nga bokk sëñ Amadou Mbodj ak do ci laa jëm ñii di ay rak taxawaay bi nga taxaw moo tax ñu ànd koog yow taxaw ci yokkute gis nga Amdi Khady bëgg yoonu maa yokk ko sëñ Mbaye Mbodj mi nga xamante ni mooy jëwriñu doom yi taxawaay bi mu taxaw te ñëpp xam ko umpul kenn sëñ Matar digalal ko mu nekk ca moom itam li tax doo ay rakkam yi di dox mooy tegalu bu njëkk ba noonu taalibe yii nga àndal ñuy wuyoo Mbodj te xam naa ci ñu bari fii ba kees ak faneen ñoom itam dox bii ku dox jiitu de dem sëñ Modou Aminta Fall noonu na koo àndal te bu jógee nga jóg bu yëkkatee nga yëkkati ba tegee nga teg ba yeggee nga yegg lu mu am nga am ca kon sëñ Assane sëñ Amadou Mbodj itam ba mu la tuddee sëñ Assane Fall umpale wu la
sëñ Assane Fall ab cëram itam moom xamal na ko boppam kuñ ko tudde am na lu mu def ci yow yal na ko yàlla yokk ñu diglu sëñ ñi fi nekk di waa kër sunu maam di askanu Mbóojeen di cosaan ci kër gi boo doon lim keno yi mënoo leen cee bañ a boole kenn mënu leen cee bañ a boole ndax démb la woon tey jii ñëw seen jëf ji nag day firndeel si Amdi Xadi di wax dafay wax ni ñoom saaba yi seen bakkan lañ leen laajal nun nag sunu ñaq ak sunu alal lañ ñu laaj barki dem ci talaata lañ doon fàttaliku xare Badar xare Badar nag ña fa nekkan la leen mayoon ndam mi ngi ci yéen bu baax ndax ñoom yéefar yi ëppoon fop waaye seen pas-pas ak seenu dogu ak seen yitte ak seen bëgg yàlla moo leen may ndam keroog ginnaaw ndimbalu yàlla loola nag moom lañ gis seen jëf ji muy jëf ju dëggu di jëfi Pastef di jëfi murid saadix di jëfi borom pas-pas sëriñ bi gis na jëf ji mi ngi sant ci jëf ji mi ngi ñaan sunu borom yokk seen xiwal te barkeel ko sàmm leen sàmm seen njaboot te sàmmal seen pas-pas dara bañ cee yàqu day wax nag naan jëf ju ñu indi rek kenn ku ci ne ñu bu la ci santee ne da nga ko war a def laxasaay ne li mu tekki mooy weer wi des na am na lu ñuy waajal muy bis yu mujj yi foofa nag am na fu ko sëñ bi bëgg a yóbbu loolu nag seen jëf ji ngeen jëf tey dalal na suñu xel ci ni fépp fu ko sëñ bëgg a yóbbu kenn du leen ci man kon nag mboolem ko ànd ak si Assane Mbodj mii topp ci ginnaawam yaakaar askanu Mbodjeen boye boo nga laxasaayu sëriñ baa ngi soññ Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer